أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci ngeen ñaanal nu ko di ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq bool nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xaddisu bis bi mu di xaddisul yawm niki ni ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an Aishata radiyallahu anha أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي صلاته بالليل وهي معترضة بين يديه فإذا بقي الوتر أيقظها فأوترت رواه مسلم سيدتنا عائشة yàlla na yàlla dolli ko ngërëm ma wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama kaana yusalli nee na nekkoon na di julli salaatahu julleem billayli ci guddi waxiyata moom Aïcha mu'taridatun aji gale ñu la mooy dafay tëdd gale ñaay bayna yadayhi ci diggante yaari yoxoom mooy ci kanam fa ida baqiya al witr nee na bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julle ba mu des witr ay qazaha yonent bi daf koy yee fa awtarat mu daal di witr loole bokk yi moo di ak soññee goo xam ne dafay jëm ci gaaw jëm ci witr njëkk rek nelaw di la not ba ak tayil dugge ba nga xam ne amaana witr googu yi man la raw ba doo ko def ci loolu nag moom sayyidatuna Aysa wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu daawoon julli ci guddi gi julleem yi moom dafay tëdd gale na ci kanamam waaye su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullee ba mu des witr daf koy yee mu daal di gaaw witr yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu ila al islah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh